salaamaaleykum mbokk yi alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV maa ngi nii alxaaji Bécaye Mbaye laa bokkaloon ak Cheikh Tidiane Samb alxaaji Bécaye Mbaye bu 2STV Cheikh Tidiane Samb torondoo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum di xaritu Abdou Aziz Ndiaye di taalibe Serigne Abdoul Aziz Al Amine Cheikh Tidiane loo wax. li sama torondoo waxoon rek laa wax lu am rafet su amul woon ñaaw maa leen tuddee woon coalition Mbokkoo Sargal Islam te wóor na ma ni tànk yi Abdou Aziz Ndiaye dox tey ci biir Touba gi sëñ Babacar Sy Mansour kontaan na ci. jërëjëf Mbengue. Bécaye maa ngi lay ziar bu baax a baax sama ndijaay ji nga xamante ni yow yaa tax kenn yebul benn géwél tey nga ànd ak Abdou Aziz Ndiaye ñëw fii nga xamante ni mooy dëkku Serigne Touba bi lan nga ciy xaar. xanaa am mbégte rek. am mbégte rek dëkku Serigne Touba bii. njabootu Seydi El Hadji Malick Sy yendu fi. xam nga loolu mooy ngan nga sëñ Abdou Lahad defaloon sëñ Abdou Aziz. wallaay la da baax. kontaan lool nag di sant yàlla baax di julli ci yonent bi Abdou Aziz daal topp na ci tànki mag ña. lam def teraanga ci Tivaouane. def ko fii ci Touba. loolu de la ñuy doy ab jullit yàlla guddal fanam. jërë ngeen jëf mbokk yi gis ngeen ko bu njëkk lii la mag ñi daan tudde géwél mooy fu mu fekk lu xotteeku mu ñaw ko fu mu fekk luy nar a xotteeku mu wax ba du xotteeku kooku mooy Cheikh Ahmed Tidiane Samb kenn du dégg ci gémmiñam mu wax lu ñaaw alxaaji Bécaye Mbaye ngi noonu bu taxee boo gisee kenn yebul géwél yi alxaaji Bécaye Mbaye ci la bokk mbokk yi gis ngeen nag tey dañoo ñëwoon fii Touba ànd ak Abdou Aziz Ndiaye turandoo Serigne Abdoul Aziz Al Amine teraanga yi mu def keroog ba ñuy woote ci jumaay sax Seydil Hadji Malick gi tey dafa yëkkati teraanga bu baree ñëw jox ko Serigne Mountakha gis ngeen teraanga yi ko Serigne Mountakha defal kaamil la ko jox boo xamante ne dafa mel ni or la jox ko kurusu xaalis ba pare yëkkati siyaada teg ay mbokk yi alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV lii leen indi loon tey ñu ngi ànd ak nag ñaari sëtu Serigne Touba mbokk yi tey fii ñuy waxee di Serigne Fallou ak Serigne Abdou mbokk yi alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV Serigne Abdou Khadar mbokk yi tey fii ñuy waxee ci Touba maa ngi ñaan sama mbokki murit yëpp ak fu nu nekk ci àddina nañ ci fas seen yéene ñaan ci yàlla ci bis bii nga xamante ni ñu ngi waajal bisub Serigne Touba bi lu ci waaye fas incha allahu rabbi ci wax yi nga xamante ni moom la Serigne Baali Muntaqa wax Serigne Muntaqa ci boppam wax ko ci Abdou Aziz Ndiaye lu ci waay fas yàlla saafara ko lu ci waay indi ci jàngo yàlla na ko yàlla saafara lu ci waay indi ci soxla yàlla na ko yàlla faj alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV jërë ngeen jëf